Thank you.
li bari na doole dama moom rek moo ci des. suba 1h du matin ñu ngi si jóg. jeex na ndax li bari na doole trop bi taal. jërëjëf bi taal yi neex na. ah d'accord nga. jërëjëf Aminata. Sidi. ma bañ a jël temps bi fan yëpp maa ngi baal si waaye su ma ñëwee damay toog ma ñëw ndax yow suma rakk nga. yow fii sa groupe la. te li lay defaral rek laay def. walaay dëgg la mbokk boo gisee tey ma aalu yéen mooy jëm ñuy toog di ma taal. ba ci démb tey dina dem seen metti loolu. walaay dëgg la ñu bëri gëmuñu woon. déedéet. daf ci def liggéey bu am solo man bokk naa ci artiste bu njëkk a woo ne ma yow yaay sama invité. barke borom te la ma waxoon def na ko yóbbu ma teg ma ci ay conditions yu baax. xam nga lu waral loolu. boo jugee fa mu jox ma alal ju bari. xam nga lu ko waral. waaw daa xam ni man damaa am lu ma mel ak jërëjëf yi. dëgg la boo xam ni yow suma mag nga suma xarit nga. dëgg la moo tax mu woo la woo Babacar woo Bakam. dëgg la woo jërëjëf yëpp ñëw parce que xam na ni fii di jóg daa am gëdd bu mag biir jërëjëf yi. may ñaan képp ku fi taxaw boo bëggee Serigne Babacar Sy boo ma tàccalee pakaay yàlla na la Serigne Babacar. jërëjëf moo gën a fay. acca gars yi ñu sañ se morceau bii nag. waaw maa ngi koy may Pape Seck.